أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه أمتي وسلم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والوالي الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا فضلا بخير من خصنا فضلا بخير القدر yaakaar naa ñoo ngi ziare ñëpp di ñaan suñu borom moom mi dara tawul yàlla na fi dolli bàyyi Cheikh Mouhamadoul Mountakha gannaaw ba nu jaajëfalee Serigne Touba mi nga xam ne liggéey bii wax fa dëgg yàlla li muy rëy fépp foo dem loxoom nga fay fekk ñoo ngi koy ñaanal moom Serigne Touba yàlla nañu ko suñu borom bàyyeek moom yàlla nañu suñu borom bàyyeek Serigne Touba barke Serigne Touba leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ak seen xarit seen bokk Talibé seen soppe Cuun bëgg Bamba tey nag Talibé TV maa leen ko digoon depuis ba ñuy def yaakaar naa plateau spécial ba ni leen vendredi yaakaar naa le 4 janvier le 4 février nga xam ni moo nga tombeek ñaari fanu rajab tawafal la yaakaar naa Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Ibrahima Mbacké Ndar moom maam Cheikh Anta Mbacké Serigne Saliou Mbacké borom waa daairatu Miftahun Nasri nga xam ni moo fi def liggéey bii nga jumaa ji ngeen di gis suñu gannaaw Serigne Saliou ko def jumaa ju rëy gi yaakaar naa nag tey la ouverture bi tey la liggéey bu mag bi tey la ñuy jullee jumaa ji tey nag wax fa dëgg yàlla kilifa yëpp a ngi ci biir macha allah gis nañ na kon Cheikh dañuy ànd rek bu ko defee maag yow waaw macha allah tey damay wax ni bu fekkoon bésu chauffeur la dañ naan pepp gi dana bëri waaye yaakaar naa tey bésu diine la yaakaar naa ko kon kilifa diine yi danañ fi bëri yaakaar naa duñ sori dañuy bàyyi sëriñ bi nuyu leen. maa ngi leen di fay ñu sant bu baax di leen gërëm te teew si ci bis bi ngir jëmmi sëñ Saliou bis bi nag moom bis bu jaara ñëw la ku ci ñëw yàlla na yàlla faj sa aajo àddina ak àllaxira ak si say rek baatin jërëjëf. macha allah sëriñ Mor nuyu leen. maa ngi lay siyaar baax. ña ngeen moom léegi xewal yi noppi moom. yéen sax yéen ay waa fan. waa Talibé TV. waa Talibé TV ñu ngi leen di siyaar baax waaye noonu teew si nañ ci bis bi ci ndigalu sëñ bi ak ci ndigalu sa borom boole gi nu ci boole waaye ñu teew si fi ngir yàlla rek ak sàkku ay xiiwal ci bis bi. Sëriñ Mor Niang waa Canaba la ñu waaye nag ñu ngi suñu daara fële ci kër Ndiaga Sarr waaye ñu ànd ak sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ni mi ngi nekk Touba Darou Salaam Kokke waaw magam tey mooy xalifa ba sëñ Talla moom moo nu jiitu sax ànd ak sëñ Dame Diouf ak beneen rakam bu ñuy wax sëñ Khadim waaw loolu daal moo ñu tax a teew si ndax sëriñ bi day suñu wëllëre sëñ Saliou moom ci jëfam waxta si moo bi Abdoulaye jàmmeyaan wala tafara xol boobu alxuraan andi loolu la dund mooy suñu teewaay tey ci bis bi jërë ngeen jëf. jërëjëf macha allah di leen jaajëfalaat bu baax a baax ndax xam naa kon dañ leen di yeewi rek comme que dañu ñëw jotaguñ yegg ci biir xam naa incha allah après dinañ leen fekk ci biir kon ay ca Cheikh ñu dugg ci biir nag xool gars yi naka lañ toogee waxtaan ak ñoom ci bés beeg ndax lu gën a rëy ci lislaam ubbi jumaa amul. yaakaar naa ko ndax it diine lislaam li muy rëy lenn la ci ni mooy julli man aqaamaha faqat aqaama diin wa man tarakaha faqat taraka diin képp ku ko bàyyi nga diine ku ko jàpp nga diine kon yaakaar naa ni tey Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam taxawal juma ci dëkk tund bu toll nii kon yaakaar naa nag jot na wax fa dëgg yàlla nag ñu wane ko ay ci Cheikh kañ dem taxaw ak sunu sang di sunu kilifa di sëñ Ibba Tall ci ni ko nit ñi gën a xamee waaye nag muy sunu sang wax fa dëgg yàlla siwal mbàkki na hum sadatuna abadan ba faw suñuy sang lan xam naa dañuy bàyyi sëñ Yuusu bu ko defee mu dugal sëriñ bi. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen di ziar bu baax def asalaamaaleykum wa rahmatullah tey nag moom ak cant la ndax bés la boo xam ne bésu lislaam la lislaam amati na ndam ndax tey ku xool taxawaay bi sëriñ Saliou moom sëñ Ibrahima Mbacké Ndar rakkam yu baax yi ànd ak ñoom ci bés bi kon lii ku ne xam ne na tey lislaam amati ndam yoonu murid amati na ndam ndax lii rek la Serigne Saliou doon séntu moom sëñ Ibrahima Ndar tam di waajam loolu rek doon séntu moom taxawaay bi tamit nga xam ne gis nga ko tey si bés bi rakkam yi ànd na ko moom kon duñ def loolul bàyyi sëñ Iba Tall Mbacké mi daal di wax indi ay kaddu seede ci bés bi kon bismillah sëñ Mbacké ziar nañ la bu baax a baax. waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li nga xam ne am na fii ci Tawa Fall sagu kër gi la sagu njabootu sëñ Ibrahima Ndar la sagu njabootu sëñ Saliou la sagu njabootu lislaam yëpp la sagu yoonu murit sëñ Saliou ne dafa nekk ko nga xam ne lépp am rek moo ko liggéeyal boppam ndax moom dafa yàgg bëgg trondoom liggéeyal ko ba mu gërëm ko ndax sëñ Saliou moom lépp lu mu am rek moo ko liggéeyal boppam muy nit ku baax nit ku bëgg mbokk nit ku bëgg lislaam nit ku bëgg diini kon nag lii moom moo ko liggéeyal boppam
kon nag sant nañ ko ci bu baax gërëm nañ ko ci bu baax a baax. ñu gis kàddu yu rafet yi nga yëkkati macha allah jëmale ko ci liggéey bi jëmale ko ci jëmmam seen diggante ñaar lan la. waaw sëñ Saliou yàlla dañoo yàgg a boole. ba mu nekkee ca daara ja daanaka du ma fa gëj. dama naa dem di ko seeti ñuy waxtaan ñu nekk di nekk ci jàmm. am na jamono joo xam ne sëñ Saliou jox ko grand boobu boobu buñ daan julli moom laa daan sol. man naa mu nekk lu nga xam ne daal yàlla ma booleeg moom sëñ Saliou di nit ku baax a baax a baax. macha allah Mbacke kàddu gu mujj gi waaw kon day yéen itam ñu ngi leen di sant yéen waa télévision bi di leen gërëm ndax lii ngeen def liggéeyal yàlla la liggéeyal yonent bi la te loolu rek moo am solo ndax àddina moom nii rek la kon yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla sant lépp lu ñu fi ñaan ci fii yàlla na ko yàlla nangu wasalaam. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. ñoo ngi toog nag suñu benn jëwriñ xam naa doon koy bàyyi ñu présenté wu sëñ Moustapha Diop macha allah maa ngi gis sànq ba léegi mbokki taalibe yi di ko tooñ maa ngi dégg ba léegi ñu naan que grand jour bi numéro 10 déggoon naa sànq it wax dëgg yàlla ñu wax ni indi na fi nag bu rëy xam naa sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar. maa ngi leen delloo ziar bu baax di bëgg lool ci bés bi tey ndax sunu kilifa Serigne Saliou Darou Salaam fii nga xam ne Tawa Fall dañ ko fi yàgg fekk muy taxawal jumaa ji tey bu yàlla defee mu sotti ñu fekkee ko dañ ciy sant yàlla quoi di ci bëgg lool di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér ndax ku baax la te suñu xamee ak moom boobu ba léegi fa dëgg yàlla jëm kanam rek lañ ci gis waaw moo tax bëgg nañu lool tey ñëw fekkee bisam bi jërëjëf. kañ nga xamante ak Serigne Saliou. waaw sëñ bi de daanaka suñu xamante dina toll ci ay 3 ba 4 at rek waaw ci lay toll. waaye diggante bi séq nañu loo xamante ni tey maanaam mun naa ne sax sama sëriñ bi nga xam ne fa laa jébbal du ma ko wax ak moom waaw am na ci yoo xamante ni su ma amee ay jaaxle lu mu mënti doon si moom laay ñëw te su ma ñëwee macha allah mu saafara mu doon ku ma bëgg nag jàpp ma fonk ma waaw moo tax tey bu xewlee moom lu ma mën rek dama ko ciy def waaw. lu gën a marqué ci moom sëriñ bi. oyof na lool. xam nga nit koo xam ni sunu borom daf ko def kilifa defar ko mu am jaar-jaar bu yaatu ak Serigne Saliou bu mag ma nga xamante ni def na ci moom lu ne waaye mu wàccee boppam boo oyof toll fu mu toll nii fu ma mënti ne su ma ko soxlaa su ma ko woowee li muy njëkk a xool mooy fan nga nekk maa ngi fi mu ne maa ngi fii de te ngaa bàyyi ba ma ñëw fële mu gën a oyof ci yow loolu rek lay xool. léeg-léeg mu fekk Touba waaye mu ne ma comme que taw moo gën a jege ci yow te nga bàyyi mu ñëw taw ñu ñëw waaw kon nag oyof daal marqué na ma lool ci moom te it bëgg ndongoom yi tamit loolu lu mu mën a seddale ndax boo fi ñëwee mu gis nga indi teraanga ndongoom lu muy bëggee da nga xam ne kii ndongoom bi bëgg na leen lool am na fu mu leen teg fonk na leen lool it waaw loolu moom lu ma remarqué la ci moom. ñaata yoon nga ñëw taw. waaw fii nag mënu ma koo wàññi waaw waaye li ma wër ba wër mooy at bu jot moom xam naa ne am na ngan bu fi am danaa ko fekkee te su ma ñëwee macha allah sëñ bi dina ma teral waaw dina ma teral daal ba mu jaaxal ma sax waaw. waaye nag bu weesoo loolu am na samay ñëw yoo xam ne samay ñëw bopp yoo xam ne mooy li ma doon junj sànq rek saa ma ko soxlaa moom waaw lu mu xat-xat ma dawal sama oto ñëw fii bu dee benn waxtu lay nekk wala 30 minutes sax ma gis ko tawal sama oto ñibbi. waaw gis naa tamit bool bi ñu indi la ko la teraanga soxna Kumba. waaw soxna si ndeysaan borom baax la soxna Kumba ku baax la moom it ndeysaan def na benn mbir tam bu ma marqué bis boobu dañu amoon benn réunion famille seen kër mu yëg ni maa ngi jóge Dakar di ñëw sëñ bi wax ko mu daal di toog ne moom mooy toggal li may lekk ba pare soogay dem. bis boobu bi ma ñëwee mu ne ma comme que xewul ngeen pare dama war a dem Dakar ndax dañ fa am réunion waaye li nga doon ñëw moo tax ma ne naa togg ba pare. waaw loolu moom ma gis ko ci moom muy ku baax tam ku oyof nekk yaay daara ji yëpp waaw boo fi ñëwee ni ngay gis ni mu nekkee ndongo yeeg yooyu waaw ku yaatu soxna su baax waaw ñu ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér. kàddu gu mujj gi la. waaw bëgg loolu fii moom boo fi ñëwee day mel yaa ngi Touba waaw dafa murite daal maanaam te loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ndax ñun ay taalibe lañu. te dañuy bëgg fu ñu nekk rek ñu yëg foofu suñu bopp te fii moom dañu fi yëg suñu bopp bu baax a baax waaw te tey
su ngeen seetloo nu mbir mi demee ubbi teg jumaa ji daa mel ni ci màggal lañ nekk yow xam nga ci dara ak sunu waa ji cuun sunu waa ji daanaka moom gis naa ko ci miss yi ba ma foon yi pare na ndekete dafa réservé woon na plateau ceeb bi waaw te it xéewal bii ñu indiwaat nee na dafi yàqu du ko bàyyi mu yàqu waaw macha allah bëgg nañ loolu yéen bëgg nañ loolu lii moom waaw day wane ne rek ñun mbokk taalibe yi ñëpp benn lañ waaw fu ñu daje rek day mel ne xamante nañu ay at tey waaw ñi ngi soogay daje fii waaw yàlla def xéewal yàlla nañ fi yàgg a daje it waaw ak yeneen daje yoo xamante ne yokkute rek lay doon ñu ngi ziar bu baax jërë ngeen jëf jërëjëf macha allah doon sëñ Moustapha Diop macha allah man nag bi ma gisee nii wax fa dëgg yàlla dogal bi ma ñëwee sax ci xéwalam yi indi ca lañu xéwaloo wax fa dëgg yàlla ak jotaay bi macha allah mu murite lool wax fa dëgg yàlla kon ayca Cheikh ba léegi ñu dem xooli yeneen ñi wax fa dëgg yàlla waxtaan ak ñoom ci sëriñ bi ayca. moom sax xamuñu ko moom kay moo ñu baaxee ci boppam rek waaw di ñuy dimbali waaye daanaka moom li ci Serigne Saliou mu Serigne Touba moom mooy Serigne Saliou Darou Salaam rek daanaka moom léppi Serigne Saliou bu mag daanaka mag ñi nga xamante ni maanaam nekkoon na Serigne Saliou daanaka lépp lu ñuy wax ci Serigne Saliou bu mag moom dañ koy daal di gis moom ci Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam muy ku fonk maanaam xale ni Serigne Saliou di doxee ni Serigne Saliou doon doxee maanaam sanc fii mu méngoo Xelkom yor ay xale ba ñu maanaam fet fi ijji ba wàcce kaamil ba def lépp ba tey jii mu sanc daara ba sanc juma daanaka maanaam Serigne Saliou mu Serigne Touba mu sotti la rek waaw moom daal loolu daal lañ ci mën a wax moom. relation ak taalibe yi. waaw relation taalibe yi moom li ci jiitu moom mooy yërmande waaw li naan wax naan Serigne Saliou moom daanaka ci doomu Serigne Touba bi amul kenn ku ko ëpp yërmande ci kaw suuf waaye sët yi fi Serigne Touba bàyyi itam Serigne Saliou Mbacké Darou Salaam moom gisuñu ko ëpp yërmande ci kaw suuf waaw ñun ñi di ay taalibe moom maanaam xam nañ ko parce que du lenn loo xamante ni defal nañu ko waaye bëgg nañu bëgg boo xamante ni dox suñu yitte yoo xamante ni sax ñun en tant que taalibe sax li ñu war ci ak moom daanaka defuñu ko am ci ñun yitte am ci ñun cofeel maanaam du tànqam lu maanaam dara waaw kooku daal Serigne Saliou moom suñu doon wax ci moom fii ba suba moom daanaka xol yi day fees lool jërëjëf sant nañu baa jërëjëf sant nañu baa jërëjëf